waaye Sëñ Tuubaa kenn du ko bañ di ko xam. dafa am xise boo xam ne xaw naa gudd mel na ne waxtu wi dem na moom bu ma ko nettalee da ngay yëg ne Sëñ Tuubaa ku mas a toog ak moom di nga ko sopp. dafa xaw gudd dama xam xaj na ci waxtu am déet. sama wayjuru jigéen wi jur sama baay rakkam ju jigéen sëñ bii moo ko yoroon, sëñ bii may wax sëñ Ibra ñaan moom ñaar ñi bokk ak sama wayjuru sama maam jooju ñoo may nettali xisa bi. sëñ Ibra ñaan moo leen ko nettali ne moom ñoom ña nga dëkkoon fële ca Saalum. bi mu déggee Sëñ Tuubaa nag dafa ñëw jébbalu si Sëñ Tuubaa nekk fi yàgg fi loolu di tërbiyewu. baayam da doon borom xam-xam bu mag di bind lettre Sëñ Tuubaa di ko wax ne ko sama doom ji day xawma loo ko fi téye waaye du xam-xam, xawma lu mu mën a doon waaye du xam-xam, ndax man xam-xam moom kenn du ma weesu di ko wuti feneen. alxuraan tafsiral naa ko nit ñu kenn xamu nuñ toll. ba lettre ya bare lettre ba ca mujj Sëñ Tuubaa daa wax Sëñ Ibra ne ko kaay dellu ca sa baay ndax lii mu wax ci lettre am yii de jadootut. ba Sëñ Ibra dem mu bind benn lettre ne ko boo demee nga ko jox sa baay. Sëñ Ibra wax na ne ba mu àggee dafa rusoon a dugg ca biir kër ga ngir xam na ne moom danañ ko reetaan waaye nee na ba fajar jotee ñu gis ko wax ja bari mu jël lettre ba jox baayam. baay bi ba mu jàngee lettre ba ci la noppi ca wax ji, ndax ci biir lettre bi sëñ bi da ko ci woo mu dajalee dëkk bi ndax moo doon kilifa ak dëkk ba mu leen sëñ boobu ñu wax ci njëreem moo may woolu te man dama xamul lu mu war a doyee. waa dëkk bi séddali ko ñii ne ko yow borom xam-xam nga mën laa jaaxal ci dara demal wuy ji ko. ñi ne ko ginnaaw yow kilifa nga na la fekk si. am ñu ne ko sab sëriñ ginnaaw am nga sëriñ da nga fay dem tàggu ko bu la bàyyee nga dem wuy ji ko bu la bàyyiwut nga bàyyi. mu ànd ci xalaat boobu dal di dem ca dëkkub ab sëriñam. ba mu demee ca dëkk ba fekk ab sëriñam xëy dem Ndar mu fekk fa doomi sëñ ba. doomi sëñ bi ne ko ginnaaw jug nga ba agsi fii de duma la yebbal waaye nag li ma lay dénk di la ko labiré mooy na nga wut ab yóbbal di ko fa xéwloo ndax boo fa lekkee dara danga fa toog. mu daal di defar lu baraay bu bare bari ca dëkk booba. benn bis nag mu dugg ci saxaar gi wut si njaareem. bi mu ñëwee ba njaareem fekk mi ngi ànd ak xale bu ndaw boo xam ne aw turandoom la ko sëñ bi mi ngi turoon sëñ Abdou Kumba ñaan wala sëñ Abdou soxna ñaan sëñ Abdou Kumba ñaan mi ngi ànd ak koo xam ne aw turandoom la. turandoo woowu moo doon nett li wax ji may bëgg a wax moo ko nett li kenn ci ki ma ko nett li sama maam ji. nee na bi ñëwee ba àgg ci gaaru njaareem dañoo seen ay ponkal yuy daw di dem ak dikk naa ana ki ñuy wax sëñ Abdou Kumba ñaan. nee na mu wax ci suuf ne waaw kii moo réeg njabar dëgg moom lu ko xamal ne tey laay ñëw daal ni leen maa ngi nii. ñu ne ko Sëñ Tuubaa moo ne woon boo ñëwee ñu yóbbu la dalal la. mu daal di ànd ak ñoom bañ demee ñu dalal ko ci bërëb defal ko lépp li mu war a am ba añ jotee ñu indil ko xéwal yu bari ne ko sëñ bee la ko jox ay xéwal. waaye nee na dafa xéwal yi da ca def ba mu mel ne xéwlu na ca mu ubaat ko lekku ci. ba takkusaan jotee ca la génn ca biti dëkk ba ci ay alpulaar yi nekkoon foofu mu supp fa soow boole ko maanaam baraay bi mu yoroon xéwlu ci doog a dellusiwaat. bi mu dellusee nag ba takkusaani suuf sëñ bi woolu ko Sëñ Tuubaa. bi muy dem mi ngi sol nee na yére yoo xam ni mag ñi dañoo mënoon a solo yére yoo xam dañ ko demee ne yére yu rëy. kaala yoo xam ne kaala yu mag ñi bu njëkk day am kaala gu ñu daa def koo xam ne xaw ma nu ñu ko daa tuddee kaala cimpi càmp xaw ma kaala goo xam ne day dem ba ca tànkee sol bu rëy. ne mu ñëw ci biir kër gi dugg ci kees yi ba agsi fi kees gi nga xam ne fi la Sëñ Tuubaa ne mu gis Sëñ Tuubaa toog ci suuf teg fii ci wetam ak basang. góor gi bi mu ñëwee ci basang gi moom la ne faax toog jox loxo sëñ bi. sëñ bi ne ko wax ak moom jàmmante ak moom ne ko lettre yi nga doon yónnee de bataaxel yépp agsi na. góor gi ne ko lu ca nekk rek de maa ko wax ndax day alxuraan de am na lu ma ci yàlla may tafsiral naa ko ay mbooloo yu kenn xamu nu toll. sëñ bi dem ak moom ci alxuraan ji ne ko aaya sàngam nan ngeen koy tafsire mu wax ba lam ca xam jeex
Sëñ Tuubaa ne ko loolu aw yoon la ci tafsir bi waaye des na di ko waxaat yeneen i maanaa yoo xam ne keroog la ko mës a gis keroog la ko mës a dégg te lépp sëñ bi da koy delloo ci biir alxuraan ji ak xadis yonte bi maanaam maanaa yoo xam ni ci biir aaya bi génn ko góor gi xam ne lii wér na te génnul alxuraan ak sunna sëñ bi dem ak moom ci beneen aaya nu ngeen ko tafsiré mu ne nangam ak nangam nangam ba jeexal sëñ bi ne ko loolu aw yoon la ci waaye des na di ko ca waxaat di ko ca waxaat di ko ca waxaat ba góor gi yéemu bu mu demee ba timis jege sëñ bi ne ko mën ngaa dellu ca dal ba bi mu ñëwaatee ci dal bi turandoo yi mu àndaloon nee na keroog góor gi bi mu agsee dafa tàyyal cër yi dafa dee mu simmi yére yu mag yi dese ab forog bi nga xamee ne indi nañ reer bi mu reer ci julli gee waaye nee na góor gi neen doon ku mën a julli fi ne danaa fanaane julli waaye keroog dafa tàyyal bu mu jut julli ci guddi gi biñ xëyee suba itam bi añ bi ñëwee da ci xewlu baraaj bi moom fële la ko teg moom ca takkusaan sa ca waxtu woo ko sëñ bi woowoon sëñ bi wooluwaat ko bi muy ñëw it dafa bàyyi mbubb mu mag ma forog bi rek la indaale bi mu ñëwee itam fekk sëñ bi kees gi mu ko fekkoon la ko fekkaat fekk sëñ bi teg nii basan gi toog nii ci suuf mu ñëw bàyyi fa basan nga toog ak sëñ bi ci suuf ne sëñ bi dama bëgg bala ngaa wax dara nga dimbali ma jébbal sama bopp des na xisa bi des na waaye da nga yëg ne kooku dafa umpule woon sëñ Bàmba waaye bi mu ko xamee dal na koy jox bopp Sëñ Tuubaa mooy kooku képp ko xam jox ko bopp am na loo xam ne yàggut sëñ Abdou Aziz Mbay ku daa def ay conférence la xam na ñëkku ci jotaay bi ñu ko xam yéen ñëpp xam ngeen ko moom danaa wax ne bu ma saa xëy day wax ne su ma naree doonu murit ci bëccëg bi yàlla naa faatu bala bëccëg bee agsi su ma nee na bu guddee itam day wax ne bu ma naree doonu murit ci guddi gi yàlla naa faatu bala guddi gi agsi waaye bi mu demee ba xam sëñ Tuubaa ci jaaruwaay yu sell yi wér dafa mujj dugg ci murit gi mujj def ay bayit yoo xam da wax ne alhamdulillahi ndeem doon naa murit bu dëggal luy dal ku ànd ak sëriñ Tuubaa ëllëg na ma dal képp ku gis kii ma gis di dem di seeti keneen demal ma dem ba ma fi lii rekk a dal sama xel saak dund moo ma ci doy suul dëdd moo ma fa doy bisu bu ñeente ba Tuubaa rekk a dal sama xel amaana kuy daw di wéy di seet keneen ku ko doy te fekk waa jëmu jëm dem lee ëllëg du ko tal loolu kon dama ko doon wax rek ngir wane ne Sëriñ Tuubaa ku ko xam bëgg ko ku xam lii mu yorit da nga bàyyi la nga nekkoon jàpp ci ndax Sëriñ Tuubaa boo ko la nga nekkoon wax bàyyi gi aw tur la waaye du da ngay bàyyi la nga nekkoon ndax mooy alxuraan ak sunna ci la jullit ñëpp ne te Sëriñ Tuubaa loolu la fi nekke woon dafa doon yónnante bi ci anam goo xam ni monsieur Fouta gis ku ko donne noonu la yónnante bi doon def ca Madinal Munawwara doxin woowa la doon doxee fii ci bërëb yi mu nekkoon kon ci gàttal loolu mooy Sëriñ Tuubaa desoon na maanaam bëggoon na ma li nga xam ne nag mooy dañoo waxoon ak taalibe ak mutatalabaat yi mooy yi nga xam ne moom la ak taalibe aaje lii war ci ak taalibe loolu dama bëggoon a indi maanaam melo yi nga xam ne moom la ab murid war a melowoo loolu sax mooy ëppoon solo ci waxtaan wi waaye mel ni waxtu wi moo sori damay wax ci gàttal rek ne ab taalibe li ko war a jëkk ci moom mooy bëgg ab sëriñam Sëriñ Tuubaa itam leeral na nan la ñuy bëgg ab sëriñ ak lan mooy tax nga bëgg sëñ bi leeral na nu ne ba mu waxee kuunu muhibbiina li wajhillahi shaykhan yaquudukum anil manaahi da ko firi mi ngi ci majmoo bi wax ne dama leen a dénk ngeen bëgg ab sëriñ bi nga topp nga bëgg ko bëgg gu wér ndax ku bëgg ab sëriñam yàlla dana ko wommete ci sëriñ bi yóbbu àjjana loolu nag ci kaw nga bëgg sëñ bi ngir yàlla su fekkee nag dangaa bëgg sëñ bi ngir leneen lu may yàlla doo jariñu ci sëriñ bi te doo mën a jariñu ci beneen sëriñ wax ju am solo mooy sëñ bi boo koy bëgg sëñ Tuubaa
ak mboolem sëñ buñ fi topp da nga koy bëgg te yàlla rekk tax bul jébbalu ci sëriñ ngir situation wala ay këram wala ndég maanaam ciiwuteem wala dara lu may yàlla rekk na tax sëñ bi dara wax itam ne ànd boo gis yàlla tax alhamdulillahi moo ci mujj bu yàlla taxul nag inna lillahi moo ci mujj mooy poñente dara wax it ne soo bëggee bëgg sab sëriñ yow taalibe bi maa ngi lay digal yoon wi moo ci gën a gaaw mooy topp ay ndigalam moytu ay tereem ak rafet njort ci moom yooyu boo koy def bu yàggee bëgg sëñ bi dana sax ci sa xol sëñ bi itam ngir mu bëgg la yoon wi ci gën a gaaw mooy mu gis la ngay sàkku ngërëmul yàlla te ànd ceeg pëstéef ak it lu mu la digal nga gaaw ko def te bañ a diingat ci saayir wala ci baatin dajaraate gi itam ne lii wane ne yow murid saadex nga faw nga topp ndigali sëriñ bi sëñ Tuubaa nag mooy sëriñ bi nga xam ne amul lu keneen di diglewaat ci biir yoon wi ci li ma jàpp kuy digle ca biir ndigali sëñ Tuubaa yi ngay diglewaat moo tax sëñ Tuubaa bàyyi wunu ak maanaam lépp lu su war a digle digal nañu ko moo tax murid bi dafa li mu war a njëkk a def mooy jéem a xam li sëñ bi digle mu ngoy ca sëñ bi lim daa digal taalibe bu ko topp la ca jëkk mooy nga jàng te ndigal yi may wax bu amoon jot gi ba wax ko ci arab da nga yëg ne day wax ne def leen ko yéen murid yi dama leen ko digal nga xam ne du ay ku ko def baax naa ku ko defut déedéet digal naa leen yéen murid yépp ngeen jàng te xam ne ku jàngut bu mu yedd ku may boppam loolu mi ngi ci majmuwa bi dañu daan teg ne li ma leen digal ngeen jàng ko nag mooy pas-pasi lislaam yi te ko ci sunna si yonent bi ak jëf yu baax yi la koy defar ak la ko yéwénal ku xamul loolu te laaju ko donte ci wolof bu taseeg boromam ëllëg dana perte loolu Sëñ Tuubaa dañu daan teg it na ngeen jàngal seeni doom ak seeni soxna ak képp ko aju ci yéen li yàlla waral ci yéen waral ko ci ñoom loolu ku ko ci defut des na la ko laaj yowmal xiyaam danaa wax itam ne na ngeen jàpp ci islaam ak imaan ak ihsaan na ngeen di jëfe li ngeen xam te jiital ci faratay sunu borom yi al istigaalu bil faraidi maan qabla siwaha waajibun qad waqaa na ngeen di sellal li ngeen di jëf looy def na yàlla rekk tax na ngay téye saw làmmiñ te di néewal sag lekk murit su bëggee àgg ca àgg waaye faw muy yar biiram bañ ci lekk-lekk gu ëpp Sëñ Tuubaa da wax ne malaayka yi buñ gisee murit buy xéewlu gu rëy dañuy jooy ngir yërëm ko te itam del néewal say nelaw te it ab jaxasoo bul ko baril te del jaxasoo ku mat a jaxasool koo xam ne la yokk ci sa àdduna wala sa àllaxira te na ngay sellal sa biir ni ngay setale sa cër yi del sax ci tudd yàlla di jàng alxuraan di julli ci yonente bi ak xeet tudd yàlla gu baax te yépp xasida yi dajale na xeet tudd yàlla yépp dee leen ami teggin te di ko doxalee seen diggante ak ñépp dee leen fonk mag ak seeni wayjur te yërëm xale te jullit ñépp ngeen jox leen cër laa tuhin laa tantahir wala tasub wala tuxawif musliman wa min hutub ab jullit bul ko gëdd bul ko tiital bul ko xas bul ko xupp bul ko ragalloo boroom xam-xam yi na ngeen leen jox cër gaañu baax ñi na ngeen leen warmaal seeni tarixa yi na ngeen leen warmaal nit ñépp donte duñu ay jullit na ngeen leen jox cër yépp indi woon naa ci bayit yoo xam ne bu ma ko jàngoon da nga yëg ne sëñ bi da wax ne defal la wax na ngeen xam ne itam adduna bu leen ko jël dugal ko seeni xol wala sëñ bi daa wax am na loo xam ne Cheikh Ahmad wuldu Hasan moo ko nekk li ci téeram bi mu tuddee Fathu Samiyal Alim min kusufaati Cheikh Khadim foofu lay jeexale xam naa dafa wax ne sëñ Touba dafa dégg ci sëñ Touba mu wax ni adduna de damaa yàgg dàq ma di ko daw ba mujj suñ borom ne ma taxawal ba ma taxawee dafa tomb ab tomb moom sëñ bi ba ma taxawee di tomb bii adduna ñëw wër ma
wet yépp mu wër ma fa nee na képp ku bëgg agsi fi man da ngay jéggi àdduna doog agsi fi man loolu mooy ak dëddu sama classe gi yëpp àdduna sama bañ ca yemee muy sëñ Tuubaa dim koom moom dañ ko jël di ko dundee ko xewloo moom waaye fàtte nañu dem ci sëñ ba te fekk faaw nga jéggi àdduna doog àgg ci sëñ ba moo tax sëñ bi daa wax ne na ngeen génne àdduna ci seen xol tey sant yàlla waxtu wu ne tey tuub te li ngeen yor ngeen di ci joxe te yàlla tax tey jihaad ak seeni bakkan tey muñ tey woyofal seen bopp tey amee jikko ak di defar seen jikko tey bu leen rëy bu leen iñaan bu leen ngistal bu leen dogu mbokk bu leen yàq alali jullit ñi bu leen bàyyi julli bu leen fen bu leen jëw bu leen rambaaj bu leen rey bu leen sàcc bu leen lekk ci diine yàlla ji mooy di dunde diine ji ak tarixa bi bu leen nit ñi dégg leen ñor ay weranteeg xulóog noono yooyu na ngeen ko sori seen bët yi na ngeen ko sàmm ak seen loxo yi ak seen tànk yi ak seen biir bi seen maanaam fexe leen ba li ngeen lekk na lew te bu leen def lenn lu xaraam bu leen def lenn loo xam ne dañ ko sib wala lu lënt na ngeen nekk ci digg bi itam bu leen ëppal bu leen yéesal te bàyyi yi yomb nga di ci sax di ko def moom kese bàyyi yi tar te ku la digal mbaa mu wax la lu dul li yàlla bëgg daw ko yow murid bi te bul wóolu seytaane mukk te na ngay waajal dee wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.